ngeen di wër ku toog rek di nettali fi am te yéen man maa leen di nettali mais yéen doo leen ñu nettali muy man muy keneen ñun ñoo leen di nettali rek de mais yéen am ngeen seen vie ngeen nëpp seen vie ñun ñu wax suñu vie man damaa muus léegi de man duma wax sama vie ama leen di mosali rek ñamali moom doo leen ko dégg naa leen mosali nii rek ndax li amul sens waaye yéen da ngeen muus ngeen def toog rek nit di wax kaa ngeen di réew yéen daal moom xoolal non Sénégal non stress yéen lii ngeen bëgg nit di fen rek ba pare boo leen jógee dem ca commentaire yéen kii du rek la mën ak nettali rek la mën wala ñu naan amuñoo géew na boo nettali ñu lu mu xam ñun la koy wax te yéen loo leen am doo leen ko wax merci rek waaw yàlla baax na sama par boobu ma nopp ko nag ñëw ndeysaan ma bëgg ko nag léeg-léeg soo toggee ci ma toog ci TikTok bi sama kanam gu rëy gi mel ni bàmmeel ndeysaan nga wax ma ne naan la oño di jaay civilisé nag naan la chéri oño fuuy léeg-léeg nit doxa ba pare oño bandi la dégg nga xam lu mu def toog bureau jël numéro secrétaire am ndeysaan boobu daa jóge Amérique ñëw mu jël numéro secrétaire am jox ma ko kooku di ma woo di ma doxaan man xam nga damaa réew damaa ñàkk kista ni ngeen ma gisee nii nag côté góor dama cee ñàkk kista moo tax ñu naan damaa marab aw marab de noonu laa mel damay énervé kooku woo ma Aliou comment tu vas ça va mami ko bara secrétaire bi dafa neex làmmiñ Badara ma ne ko yow Badara de barke Sëñ Tuubaa maa ngi yow ci digg réew mi Sénégal laa lay yóbbu mami ko bara baal ma rek mu woo ma téléphone neen damay doxaan boobu moom moo ko yónni ñoo ma ko yónni wala léeg-léeg mu toog a xaritam di ko yónni di ma doxaan moom dafa yaakaar damaa infidèle moom dafa fiir rek amagul jabar ba tey moom mu toll ni moom te léegi mu doon paaxu bi daas amagul jabar ba tey ma daal di toog ñooñu dama wala ku ma war rek ma tëggal la wala ku ma war rek ma ñàkkal a gis man noonu laa mel ci téléphone boo muy woo ma la ñàkkal gis sax léegi ndeysaan mu gis ni mami mi kon bëgg na ma ak ni mu amee tur ñëpp di ko wër mu woy wër ñoo yàq na lu garaaw bu ma takkoon naa ko sëyal lu neex loo xam ne parce que Serigne Fallou Mbacke danaa mel ne kii na laa Mam Bamba sama diggante woon dina mel ne kii na laa Mam Bamba ak jëkkëram ja dee sax du tax ma am bu dee woon sax du tax ma am jëkkër waaye tubaarikàlla macha allah juum na moo tax mi ngi may waraat du ma am xew Aziz Ndiaye ba mu gis photo yi jour boobu nelawul c'est bien jour boobu dama kontaan jour boobu ma kontaan xarit mi naan ma kar ma doon star waaw Mamy Cobra mu may message Snap ndax dama kaa bloqué WhatsApp man ni ma gisee ni maa gaaw ci bloqué laaj ma avocat Mamy Cobra man pib rek ma bloqué la man kenn du ma teg stress pour yaa ne ma maana nii benn ñaaro di yóbbu sax samay audio looj wala appel nii nga ma ci benn karat laa lay def rek bloqué yow dootoo jot dootoo woote ma bloqué ko ba nii may waxee yow nii audio dama koo bloqué parce que yunti man pib rek ma bloqué mu dem xew ba jekk nag ba pare macha allah yàlla teral ma yàlla dimbali ma ñoo daal ne waa kii souffrirul ndax moom daa jàpp ne suñu bàyyante woon damay souffrir yaa ngi dégg wala damay def ay yëf wala damay toog di yónnee sama xarit yi kenn faalew ko sama ñoom tànta yi sama mag yi mati moom sama rakku yaay la kooku ak a pànk kon TikTok bi moo ko moomoon kooku gën a pànk sama rakku yaay taa mati mi ngi tappate sànq ba tey maa ngi ko fi gis mais barke Serigne Touba mati du nit mati ne ko da nga yor óoru ay ni mu nob la mami nobul kenn ndax mami xol bi du yàpp kawsu la mami bëggul kenn mu nga fexe ba nga ger ba mami nob la ngay dof lu ngay mel ni kuy xëy di saraxe tàndarma sama rakk yaay jooju kooku gën a neex ci àddina kooku nee na kas rajab bi dama mel ni kuñ épinglé nee na samay feer mel ni mbégere yi mu daan fawee ba mu nekk xale naan ma mami nga muuru rek mel ni ko am naqar ci bëccëg gi ko waxoon kenn nee na ma balaa ma dee rek nga jooy ubbi sa gémmiñ gi nag siiñ sa bëñi dijji sa bëñi mel tàngu taab mati yaa bon jóoba tamati jóob la ma rakk yaay la nee na ma naan waa Mamy Diallo du tekki veeram yi li mu woote di woote Mamy Diallo tekki sa veer yi yow Mamy Diallo kañ ngay tekki veer yi sama rakk yaay jooju kooku ak maa bëgg nag ndeysaan dafa sonn si man kooku gën a sonn su woote waaye as Diop waaye da nga dox Mamy Diallo mu tekki veer mi waaye Mamy Diallo veer mi ma tax pour la mu jig mat naan ma yow lan nga mel ni gu ma xool sa morom yëpp sollu jong ba sollu jekk nga takk sa veer yow sa gille yi pour lan la
nga mel ni gumba xool ma ne ko waa ma doom baay mu jug bu wootee kenn du ko faale kenn faale mati xol bi tàng mati dem estati naan sama xol bi sedd na trop waaye veeru Mamy Cobra yi dina ma ray mati woo ku ne mati bu woowee sama beneen tante ba waa keneen ki ne ko mënu ma laa paas Mamy ngi te biir nit ñi mu ne sama yaay bu dee Mamy Diallo nañ ko soppi tey ci bis bi tey ngir yàlla wax ma ko As Diop loo def sa doom ji ba mu mel ne point d'interrogation nangu wur sax si gi xool nit ñi ba mu dara koy takk verre As Diop li ba jàmm la mujj gi sama yaay jël mati bolo ko sama yaay maa ngi moom jikko kenn du ko stressé sama yaay jël mati bolo ko mati topp sama yaay nan ko kar ndumbe nag sama benn xarit ku ne di woo sama yaay naan waa moom daal teg verre mi mujj gi sama benn tata bi naan bu yàlla ko di seen di Kazu Rajab lu ci waay mën beneen tàtt bee gën a reew ki ne siwis ku gën a neex ci àddina kooku ma raw man na kooku laa nduru kooku bu daan xeex ko ne mel ne Zakizan ndeysaan mati daal di estati daal ne li ma naan sama xol bi dagg na Mamy Diallo kañ lay tekki veer yi ñëpp di bërangu ci estate bi léegi nag mati daal keneen ki daal koy capturé daal ne ko waa bu fekkee yaa ne ko seen day Kazu Rajab lu ci waaye man sama jour bi aw ma seen jot de mais lendemain bi tamit aw ma seen jot waaye sur lendemain bi ba ma gisee estate yi non man boobu dama doon bërangu man mati rayu ba da xam nga kan moom ray kii daal ni moom bu dee yaa ne ko seen day Kazu Rajab lu ci waaye man te nga ko ba gilleem ay gilleem ngoon gi jot ma dem simeeku ñu yaakaar damay teg peer yi xam nga ay noir fumé laa defoon ma dem dindi ñu noir yi def yu marron yi rek mat ne day xaru mat bind ci STM daa def xaru jot na ay waay li neex rek a neex yàlla na seen jàmm yàgg sama tàntay waaye ak ñu maa bëgg ba ma ne seyaan ba ma amee jëkkër doon naan damay tasa tasuma kooku mate ne ma lan la doyu la tasal bu ci jur ñoon ay këntal lañ man samay mbokk te duñ feeñ tale duñ feeñ écran ak ñoo yeewu te mën a liggéey mën a am xaalis si mais dañoo neex ak ñoo neex boo leen gisee xoolal comme ay apostrophe dañoo gàtta ay toq nit lañ gis nga mati moom ba ñoo mu woo ko yedd ku fekk boobu ñëpp suñu man su ma amee dara sama mbokk yëpp koy xam nag ndeysaan sama ñenn ñi ma jege ñoom ñëpp koy xam ndeysaan ndax ñoom dañ ma bëgg dañ maa yéene man comme ça nit ñi toog na awma problème yooyu daal même buñ ma bañee sax fësaluñ ko te balaa nga ko doon xam sax may histoire dañuy mer ndeysaan toog fii expliqué ma yedd ndeysaan dëgg yàlla sama rakku yaay sama rakku papa yi sama mbokk yi moom dañoo baax torop ndeysaan wax dëgg yàlla oño woo ko mu woo oño fekk oño chaque jour mu woote wala mu message di xaar ko woote ko mais importance ñu pertal ko ñu ñëpp complot ko c'est que am na yoo xam ne bëgguma kaa wax ndax bu gisee dagg-dagg yi rek li ma bëgg du ma ko am ndax danaan kii li muy def moo ko tey dootuma ko topp waaye ñoo dama metti de ma nopp ko mujj gi sama rakk ji dama daan mere avocat Mamy Cobra dafa daan mere naa ma moom dangaa soo yaa xam te naa live rek ba war a jaay sama jaay bi topp di wax ko góor rek naan ko pain lii far lii waaye ma oñoo di jaay réew man kii daal xamul boppam ma mer nag ndax man bëgguma violence tax commencement bi dundal ak man violence commencement bi dañ daan dund allo bébé tu fais quoi bébé fan nga nekk moom moo tax ba ma attaché wu nopp man du ma nopp man noppuma kenn man sama xol bi barki Serigne Touba Mbacke parfois damay dem hôpital sax di ko xool naan ko wala ma romb sama xarit ne ko tegal sama loxo fii xool ndax sama xol bi mi ngi fonctionné man noppuma kenn man du ma nopp man du ma bëgg man damay maslaa wala ma am sa get su ma amee sa get ku bëggoon du ma fen moom ak ki ma njëkkoon a am du ma dee naa bëggoon de surtout ma ki ma njëkkoon a am sax kooku laa gënoon a bëgg kooku moom dama kaa bëggoon ndax boobu xale laa kooku moom daa baax ndeysaan kooku moom wàllum bal la daan def waaye kooku moom dama kaa bëggoon dafa baaxoon ba tey daa baax
waaye ci li ma nekk ko arrangé wul ma ne ko mbaala yaa ngi au revoir ma muñ oñoo ñëw ma am ci moom yaakaar ndeysaan naan oñoo de dina ma takk te kii su ma takkee naa am jëkkër ji gën ci jëkkër yi léegi te yow oñoo ngeeg caay-caay joo xam ne waaye bu ko yàlla weer pour mu woon ma jikkoom moo xamoo yàlla sax dañ naan yàlla tey jii xale bu góor la mais dëgg la yàlla lu nëbbu rek bu la bëggee da la koy feeñalal lu jikko ba pare léeg-léeg nga daal di toog di live nga gis ma message tax ne la toi tu débordes toi di la wàññi di la minimiser naay góor moom bu nangu mukk mu lay minimiser bu la takkee parce que Seydina Muhammad du la nawloo du la mësa nawloo du ko mësa def góor di la gëdd loolu du ma ko nangul kenn ak lu ma la bëgg yor ay milliards du ma nangu mukk nga minimiser ma ay waay waa Fatima su ma wàññee wax moom nu may def damay toog rek muuma sama waa TikTok yi laay waxtaanal nag loolu da ngaa bëgg moom muuma ndeysaan waxtaan mënul ñàkk Fatima dégg nga waxtaan mënul ñàkk man góor ma noo mënti mel bëgg naa nga ñàkk mën naa laa muñal nga sonn mën naa laa muñal mais tubaarikàlla macha allah nga réew du mën a sax xool ak koo mën a doon nag koo mën a doon nga arrogant du mën a sax xool dama lay bàyyi dama lay suur parce que Seydina Muhammad loolu moom ñëpp a ko xam ci man boo bëggee ma nopp la xam nga nan laa leen namee yow kooku boo duggee kontam yuuxu demal kontam boo duggee kontam da ngay jël numéro am rek nga woo ko chaque jour day live kooku chaque jour day live Zeyna parfum yi neex lay jaay man yi may xëy ni ñëpp moom ko jaay ak a baax man boo bëggee ma nopp la rek da ngay duus am yar ba pare di ma jàppale comme commencement ba noonu la daan def bébé tu fais quoi bébé lan nga bëgg a investir lii nii nan nga koy defee xam nga mais jigéen ju am jom góor yooyu ko arrangé mais am jom am jëkkër joo xam ne da lay gëdd ko yuuxu di la teg stress ni loolu arrangé wu la moo tax bëri na jigéen yi fi daan liggéey seen liggéey demeetul noonu ndax tellement dafa metti billaay wallaay taalaay dafa metti ndax tellement yow da ngay ñaan yàlla am sa jëkkër soo stressé mu dindi la sa stress mook jabar ñoo yam jabar tey jii boo ñëwee mu lay rey ak wax rek bàyyil mu dem am sa jabar mu lay rey ak wax loolu boo xëyee loo wuti doo ko am moo am sa jëkkër mu lay rey ak wax a yam man wuruma yooyu jëkkër nag jafewul de bu baax bee jafe muy man muy sama moroom tribunal boo demee di uti kayit divorce yi ëpp na million musuma gis lii moo tax su ma sëyee balaa ma ut papier de mariage dinaa sëy 4 ans du ut papier de mariage ndax man rangu divorce léegi ma gis ne aw ma jotam am na yàlla aw ma jotam xalaatuma ko sax su ma sëyaatee bu yàlla demee bu fekkee yàlla nam na ci man jëkkër ba war ma koo mën a may ndax man moom am ko ñàkk ko yàlla baax man lépp lu ñëw ci man rek yàlla doon li gën lépp lu ñëw ci man yàlla doon lu gën a ci barke Serigne Fallou Mbacké waaye kantaaka mu dëgg yàlla parfois da ngay découragé ba na nga naan yàlla bu ma am jëkkër bu dee lii la wala nga xool sa xarit yi moo tax yàlla bu ñu xool suñu xarit yi ku xool ci say nawle doo sëy doo mës a sëy ndax say xare la saa yoo ci juree doom jam nañ la say jaamu yàlla la sëy du bànneex man li ma gisee ci sëy du bànneex de bànneex bi ay heure la parce que Seydina Muhammad say xare la jigéen ñi jàmbaar lañ billaay bëri na ñoo xam ne ñu ngi sëy dama leen naa ñeewantal pour ñu wax problème la pour ñu def problème la pour ñu dugg ci dara problème la pour ñu ànd ak kenn problème la lépp lu ñu def rek ñu ngi sóor seen njëkk wala seen góor wala sóor seen jëkkër ils ne sont pas indépendants dafa metti jàmbaar dëgg mooy toog sëy gaynde dëgg mooy toog sëy képp ko dëgg dégg mu ne la sëy naa ba am ñeenti doom tasul jàmbaar la jàppal
ndax jàmbaar du tas man na duma jàmbaar sëyu Sénégal nga xam ne góor a njëkk ñëpp ngay sëyal ñëpp day saan sëyal ñëpp sonn yàlla boo yor ay doom di nàmpal togg añ demase laa ilaaha illallah moo tax faw nga leen di boole di ci def lu baax pour sa doom bi bu màggee rek baax man yàlla lu ma teg coono googu ak stress googu yëpp ma boole ci di dugg lu sama yoon nekkul di wax waxu jàmbur di dugg ci fi jàmbur ba man tiyaaba ki ma war a am ci lu baax li may def yàlla di ko non man yàlla di ko yóbbu du ma ko nangu mukk man su ma demee ba am jëkkër yor ay doom damay focus ci samay doom focus ci sama sëy pour mën a am lu baax pour mën a am njaboot ju baax du ma focus mukk ci ay waxu jàmbur ak ay kaa du ma ko def ndax tellement dafa metti jàmbaar dëgg ngeen yal na leen yàlla defal jàmm ngeen am njaboot yu barkeel bi day wallaay taalaay maa ngi leen koy ñaanal képp kuy sëy ndax tey mënoon ngeen a dugg mu naqare rek ngeen dem seen yoon comme Mamy Cobra wala comme keneen dem di muñ ba nee mënatoo muñ yéen ñi nekk seen néegu sëy yi billaay jàmbaar ngeen yal na leen fa yiw yàlla fekk yal na leen fa teraanga yàlla fekk ndax ba pare waxuma la dara waaye marché bi fi mu toll nii moment bii nii day dox fii ak 2 semaines ndugg xam nga fi mu toll nii mi ngi naan am na 2 semaines bu réew mi yëngoo di nga gis jéeg boo xam ne day yor soom taxaw di waxtu rek barke Serigne Touba Mbacke taxaw di waxtu rek. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.